عني نفى إبليس في بحر ما ينبع. DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné nga bës ko sa notification loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. bu leen fàtte aimer partager jaa ngeen jëf. عني نفى إبليس في بحر ما ينبع. jërëjëfati Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou suñu sang ba ca Daaru Ndiaye yàlla na fi yàgg lut ànd ko wér. ñoo ngi nuyu mbokki julli ak mbokki taalibe yi yéen ñi safoo DSTV Touba ñoo ngi fi tey ci kër Serigne Bassirou Ndiaye imam comme ni ñu la ko waxee woon nekkoon ci liggéey bi ak wàccaayu màggal Touba màggal Daaru Ndiaye gi nekk ci yitte yi macha allah nekk ci bernde yi nekk ci sant bi waaw comme ni ko ñëpp waxee rek ne màggal moom sant la ak bernde ak jaamu yàlla kon lépp la kii waa kër Serigne Gallas gi waa kër Serigne Bassirou Ndiaye yi nekk moo tax tey ñu seet si woon Serigne Bassirou Ndiaye ngir waxtaan ak moom ngir mu xamal ñu kan mooy Serigne Halsey Ndiaye ngir mu xamal ñu kan mooy njabootu Serigne Halsey Ndiaye ngir ñu xamal ñu Serigne Halsey lan la am ci Serigne Touba ba cër bu rëy bii mu am ko ci Daaru Ndiaye ba màggalam gi saa yi ko wootee fu ne nit ak fay jógee ñëw ci ñoom te it lenn loo xamante ni lu dul ak caaxaan nekku ci njabootu Serigne Halsey kon lan la Serigne Halsey def ci ñoom ba lépp lu baax lu ñu xool ci doomu aadama te ko xool ci doomu soxna mi ngi ci ñoom sang bi ñu ngi leen nuyu bu baax Ndiaye. bismillaahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu nuyoo lislaam di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bokki taalibe yi nga xam ne yàlla dogal na ñu ñëw ci màggal gi ñoo sàkku maanaam waxtaanal leen ci Serigne Halsey ci maanaam waxtaan woo xam ne yu xam naa mën naa bañ a gudd waaye nag mu doon waxtaan woo xam ne tegu ci yoon la ndax Serigne Halsey mi nga xam maanaam moom mooy sunu maam sa borom dogal na bi nga xamee la yàlla dogal moom mu gane àdduna ba xammi ko nekk fi kanam way juram mësta jooyoo ak way juram ci lenn mësta jooyoo ak ay kilifaam ci lenn ba sunu borom dogal ay way juram bàyyi ko fi way juram bàyyi ko fi muy Serigne Mbaye Ndiaye Ndattu ndax Serigne Halsey Ndiaye Serigne Mbaye Ndiaye Ndattu moo ko jur Serigne Mbaye Ndiaye Ndattu moom itam ku ñuy wax Madoune Anta Syll moo ko jur waaw loolu moom mën nañ cee bañ a sori moom ci boppam nag bi nga xam ne la sunu borom dogal maanaam moom mu judd ci ay way juram wu jigéen it ma nga dëkk Sine Lay Kane di dëkk boo xam bi dëkk bu yàgg ci lislaam la dëkk bu yaatu la ndax fukki penc ak juróom-benn la yoo xam ne amu ci menn penc moo xam ne ku bokkut ci Serigne Touba nekku ci ñoom ñëpp ay taalibe lañu foofu mooy kër ndeyam bi nga xam ne sunu borom dogal na mu judd ci kër ci way juram ñu yar ko ba way juram bàyyi koo fi sëñ Mbaye Ndiaye Ndattu wax nañu ne jamono yi nga xamee ne Serigne Touba gaa yi jàpp Serigne Touba maanaam tubaab bi féeroo ak Serigne Touba ci dogalu yàlla tax maanaam Serigne bi moom booba moo bëgg a dem ci géej gi moo tax ñu boole ko ak tubaab bi wax nañu ne bi nga xamee ne ña ngay jokk jolaate xibaar ba mu yegg ci Mame Mbaye Ndiaye mi nga xam mooy bàyyi Serigne Halsey fekk booba mi ngi ci tawat di dafa wax ni Serigne boobu ci penku di dégg naa jàpp nañu ko ba yóbbu ko tooñ nañu ko de ndax jotewut ak ñoom dara waaye nag yàlla bu ñu ko mënal dara waaw ñaan gii moom bàyyi Serigne Halsey ñaanal na ko Serigne Touba bi mu fi daata jóge ca tawat jooju rek ca la noppaloo ba nga xam ne sunu borom dogal na mu noppalu yàlla dogal Serigne Halsey nekk fii ci ay way juróom ñi nga xam maanaam ñooy rek ay baayam mu nekk fii ci seen biir di jàng alxuraan di jàng xam-xam ba sunu borom dogal am lu xelam nekk ci bëgg a jébbalu ba nga xamee ne sunu borom dogal xelam nekk ci bëgg a jébbalu itam bi mu dikkee tàggu ay kilifaam nanguwuñu waaye nag taxut ñàkk nangu itam taxut mu fekk leen ci bi nga xamee ne dem ba xam moom wóor na ko lii ma mënta ñàkk moom mu fas ko yooyu def ngir yàlla daf ko daal di waaj ba jekk dem seeti fekk booba sëriñ bi nekku fi sëriñ booba mi ngi ci géej gi mu dem ci maam Thierno Birahim jébal ko boppam di liggéey di ko yot di liggéey di ko yot liggéey boobee mu daal liggéey boobee mi ngi ko ànd nag taalibe yi ànd ko ak doomam yi képp ku fi masaa ñëw ci dëkk bi ba gis taalibe yi ak doomam yi doo leen mën a xàmmee ndax ñoom ñëpp ñooy takkaay laxasaay di ànd di liggéey di jaamu yàlla moom mënuñoo xàmmee mën nañ na ni kii doomi Serigne Halsey nga door a xam doo waaye maanaam melo yu moom doo leen mën a xàmmee ndax ñoom ñëpp la yemale ndax nit moom soo ko bëggalee lu baax rek da nga koy teg ci yoon muy liggéey jaamu yàlla waaw moom bu la juree boo ko juree itam te bëgg mu am lu baax it yoon woo koy tax am lu baax mooy sax ci liggéey ak jaamu yàlla yoon woowu nag moom ci la Serigne Halsey nekkan ci la yar ak njabootam ci la yar ay taalibeem ca loolee la nekkan
di liggéey di yot maam Cerno di liggéey di yot maam Cerno di liggéey di yot maam Cerno ba sunu borom dogal la ko yóbbu ci sëriñ bi moo di dafa am at moo xam ni sunu borom dafa dogal sëriñ Touba wax sëriñ maam Cerno Birahim ndax dañoo wax ni sëriñ bi mu nekkee njaareem dafa waxan maam Cerno Birahim ni ko damaa bëgg li nga xam lii maanaam dañu koy jëfandikoo ci kër gu mag gi ci wàllu dund na nga seet taalibe yi nga xam ne dañuy liggéey ànd boole ko jaamu yàlla loolee ñu fay andi dee ca seet di ko andi ci kër gi ñu di ko dunde ndax ku bëgg maanaam si jëf rafet da ngay lekk lu lew mu ne ko ñi nga xam ni taalibe yi nga xam dañoo boole liggéey ak jaamu yàlla andi yi ñu fay andi na nga cay sàkk di andi ci kër gi ñu di ko waa kër gi di ko dunde sunu borom dogal jamono yooyee nag sëñ Alsey at moomee mu mbay mu nangu yàlla dogal mu defar ko ba mu yegg mu angaar ko fi benn barab daal di yónnee ci Cerno Birahim ni ko liggéey ba de sotti na sa ndigal rek la ñu ciy déglu tasan teeg itam Serigne Touba yónnee ci maam Cerno Birahim xamal ko ni ko dund bi woon ci kër gi li ci des bëriwul dañ toppatoo lu fi ñëw xam kon loolu maanaam jawaab la joo xam bi moom loolu moo waral suñu borom dogal nag ba nga xamee ne loolu am na maam Cerno Birahim daal di wax ni dugub joojee yi nga xam maanaam moom la sëñ Alsey joxe benn muy bisub korité wa ilaa muy bisub tabaski wala muy gàmm maanaam bisub xewal daal moom boo xam ne dafa xewoon Daaru Muxti ba ñu xewalee ba xew a jeexee mu digal taalib yëpp ni leen képp koo xam ne kii am nga loo mën a yenu wala nga am cëf ka digal naa leen dugub yi ca kër sëñ Alsey nañ ko sëf lépp yót ko sëñ Touba Njaaréem ba mu digalee loolee ñu daal di dikk sëf ko ku mën a yenu ku am mbaam sëf ko ku am gëleem sëf ko noonu lañ ko def di ko def ba dugub ji lépp dem kër sëñ Touba ci Njaaréem ba nga xamee suñu borom dogal na dugub jooye yegg ca biir kër sëriñ ba guddi ga lépp dikkee wax nañ ni ba sëriñ bi génnee dem di julli ji fajar maanaam saako ya daa bari ci buntu kër bi ba daanaka amul fenn fu mu jaar day weti ñaam rek wet ko ne mu jaar fa ba mën a ba dem ci jàkka ja ba mu demee ci jàkka ja ba dellu si dugg sa néeg ba nga xam ne yàlla dogal na maanaam mu def la muy def ba nappi ba laaj dugub jooju lu ko fi andi ñu ne ko dugub ji de moom maam Cerno de ko fi andi mu yéem ko lool ngir bari ga moom sëriñ bi ba mu ko yéemee lool ngir bari ga mu bari ñu ne ko moo na Mbàkke loolu nga ko yéem de benn taalibeem de moo ko liggéey jox ko mu ni benn taalibe ñu waaw mu ni taalibe bi liggéey li jox ko de moom nañu ma ko wal daal di yónnee ci maam Cerno Birahim ni ko nag maanaam taalibe bi liggéey bi ba mu sotti mu joxe ko nañu ma ko wal ma gis ko maam Cerno Birahim daal di yónnee ci sëñ Alsey xamal ko ni ko sëriñ Touba da ko woo ma nga Njaaréem sëñ Alsey daal di waaje fii ànd ak ñoom war a àndal ñu daal di dem ba nga xam ne yàlla dogal nañu dem ba ñu dee ba yegg Njaaréem wax nañ ni maanaam booba naari dañuy jaay ay kaala yu gudd mu daal di jënd yaari kaala daal di koy faste daal di koy laxas ci baat bi ba nga xam ne yàlla dogal na ñu dem ñu yëglu ni ba ni sëñ wax ko ni ko sëñ Alsey ma nga woolu wante ñëw na mooy bisimilah na jàll si ba nga xam ne yàlla dogal na mu dugg ca kees ga daal sukk ñaari bëti woom di raam daal di fa kaala ga laxas ko ca baat ba ba mu doon ñaari cat nii mu daal di raam ba yegg ba mu yeggee ba ci sëriñ bi jëli ñaari cati kaala jox ko ni ko Mbàkke sa jaam ba nga woolu woon di mi ngi nii sëriñ bi daal di jàpp ci kaala ye daal di muri bopp ba di ko raay ba yàgg mu ni ko ndax mos defe woon na ni ku la gis mag ngay doon ku màggat ngay doon daal maanaam mag nga waaye nag soo mag ci saa yi itam ne sa jëf ji màgg la daal di waxtaan ak moom ni ko Amadou Ndiaye maa bi ma ca Ndar lu ngeen bokk ne ma ni kooke noo bokk aw askan mu daal di waxanteeg sëriñ Touba la mu waxanteeg moom foofee daal di ko yebal mu dellu si ba mu dellu see nag loolu mooy sawabus nekk nga xam ne maanaam ci la nekk Serigne Touba waaye maam Cerno Birahim mi nga xam ni maanaam moom la nekkalan di ko liggéeyal na maam Cerno liggéeyal maam Cerno di fab di ko yët di ànd ak donga yi di ko yët ba maam Cerno am na yoon woo xam ne ba mu demee ba siyaare ko ba noppi ba mu ko yow da ko wax ni ko Alsey mu ni ko Mbàkke mu ni ko yàlla gërëm na la yonent bi gërëm na la man mi gërëm naa la soo demee lépp lu nekkati sa xel rek ndigal la lu nekk ci sa xel rek ndigal la daal di koy xamal nag ni kon sab coono nag jeex na waaw ba nga xam ne suñu borom dogal na maam Cerno wax ko loolu ca jitaay ba xam nga nit ñi moom fokk rek day am loolu xam moom boo ko waxee rek moom am na njóobeen yoo xam fokk moom ñu kii ko waaw ba ñu génnee ñenn ñi naan sëñ bi nee na ko sab coono jeex na waaye bilaay tànkam su sew si balaa wakk su fi ba dem Daaru Njaay dina sonn am ñu ko wax ba nga xam ne suñu borom dogal na mu bàyyi ko foofee ci jitaay ba waaj ba dara desul may mu ñibbisi ku ñëw góor gu sant Jum te dëkk Badar gii man dama fa mooy bàyyi Moussa Jum mii damaa xam nu mu sa Ibra Jum la moom la fekk maanaam mu demoon ab dëkk ba dikk Daaru Muxti ba nga xamee waaj na ba génn ba mu daata dox lu sori mu daje ak moom mu war aw fas
sëñ boobee daal di wàcc fas waa di ko jox sëñ Sey daal di sant ko ñu ànd di dikk ba yegg si fii mu wàcc sëñ bi door a jàll kër kon xam nga la ko maam Thierno saf coono jeex na moom loola moom foofee nag la foofee loola jeex na loolee ba nga xamee yàlla dogal na mu def loolee nag ginnaaw bi nag la ko sëriñ la liggéey dugub yooyu nag sëriñ maam Thierno yónnee ko sëriñ bi mu door dem ci sëñ Touba kon xam nga moom fii lu fi am rek sëriñ Touba la waaye nag maam Thierno Birahim moom ndax moom la liggéeyal ba mu gërëm ko kon am na ngërëmul maam Thierno am na ngërëmul sëriñ Touba loolu mooy li nga xam lii maanaam moom mooy ab doxinam bi ma xamee yàlla dogal na mu nekk fii itam ñi nga xam ni maanaam ñoom la fi nekkalan ñoo ànd di liggéey dañuy daa fab seeni alal di ko yët sëñ Touba ci sëñ Tabañ ndax ñi nga xam maanaam ñoo fi nekkan di ay tëgg ak ñi fi nekkan di ay wuure ak kenn ku nekk li nga fi nekk woon di fi métier am na bés boo xam bi kenn ku nekk la nga doon liggéeyee dalaa woo ba nga ñëw muy la jëfandukaay yooyu nga doon liggéey demal andil ma ko ñu daal di yenu jëfandukaay yi ñi doon aw fab seeni awukaay andi ñi doon tëgg fab seeni tëggukaay andi noonu loolu fekki wuñu ko dañu ko nettali mu dajale ko ak mboolem la mu am daal di ko yónni ay ndaw ñu yót ko sëñ Touba loolu moom def na ko waaw moo tax nag ñi nga xam ni suñu borom dogal na tey ñu nekk fi di ay tëgg suñu borom defal na leen xarala goo xam ne gi ci barkeem loolee la jóge ndax fii ne ab mécanicien dana jàng ba mokkal lool oto yàqu du ko mën a defar te bu dikkee fii ñu defar waaw ak yeneen xam naa wàllu weñ moom liñ ci man moom suñu borom dogal na moom xam naa ñaanu liggéey waa ji baax ndax seen maam la ñu àndalan di liggéey ñuy yët sëñ Touba moom xam nga lépp lu ko waay yët dana la ca defal loo xam li ma mënoo ko ndax dañuy wax ne sëriñ bi soo ko defalee loo man mu defal la loo mënut soo ko defalee loo mënut mu defal la jomb kon ñoom seen barke boobu ak seen barke boobu dugg ci liggéey bi liggéey boobee ñu seen kilifa yi daa ànd ak sëñ Alsey di ko liggéey te mu daa ko fab di ko sëñ Touba moo waral loola kon ñoom loolu mooy li nga xam ni moom mooy li ci noonu la daa doxe diggam ak njabootam itam yàlla dogal na maanaam sama wayjur moo doon ab taawam ba mu tudde ko sëñ maam Thierno Birahim ka ci topp mu tudde ko sëriñ noonu la ko toppee ba mu yegg bi nga xam ne suñu borom dogal na sëriñ Touba nekk fii itam am na jamono yoo xam ne yi man mi sama baay ak sëñ Touba Ndiaye mi topp ci moom ak sëñ Mahmoudan ak sëñ Bassirou mi ma tudde ak baay sëriñ Daam ñoom ñëpp da leen fab yóbbu leen njariñ jox leen sëriñ Touba ñu nekk fa yor leen loolee ba nga xamee ne suñu borom dogal na def na ko moroomi sëriñam yi nga xam ni ñoo fi nekkan te xam maanaam bokkuñu woon aw yoon bokkuñu pas-pas am na ci ñoo xam ba ñu ko déggee dañuy wax ni si Alsey day dégg naa joxe na doomam ya njaareem ña nga fa ñii di leen sàmmloo ay gàtt ba nga xamee yàlla dogal nag ñu wax loolee ba ñuy wax joojee ba mu dégg ko daa ramuñ leen ndax mos ka tax ma yóbbu ko fa dañu ko xamul rek waaye kookee tax ma yóbbu ko fa lu mat def ci ñoom dana ko def ci ñoom waaye nag boobee ñu dellu si ak léegi ni kenn jógewut fii dem di gàgganti ko foofee ci ñooña doon wax loolu fii dañ fi gàgganti ko waaye kenn jógewut fii dem ñooñee nga xam dañoo wax ni dañuy sàmm ay gàtt dem di leen laaj ab gàtt kon Serigne Touba moom lépp lu ko waay defal moom ci lu baax moom da koy ful ba defaral la ko dencal la ko tey ak ëllëg loolu mooy li nga xam lii mooy doxinu sëñ Alsey jamono yi mu fi nekkee itam xam naa bari na kilifa yoo xam ni ñëw nañu fi ndax sëñ Fallu Mbàkke wax nañ ni ñëw na fi juróom-ñetti ngan xam naa ngan gu mujj ga moom xëy na man sama fàttali ko lay toll waaye boo yaakaar naa sax fàttaliku ma waaye ñëw na fi juróom-ñetti ngan yoo xam ni at mu nekk bu dikkee dafay gane ba ak nganam jeex mu dellu kilifa yi nga xam ni maanaam ñooy waa kër sëñ Tuubaa itam bari nañ ñoo xam ni ñëw nañu fi siyaare si ko bi nga xamee la suñu borom dogal muy dem ba wàcc ab liggéey itam booba fekk na sëriñ Fallu moom kere bi nga xamee la suñu borom ndax sëñ Fallu tuuti la ko jiitoo sëñ Fallu daa dem ci njëlbeenu nawet ba sëñ Fallu demee ci njëlbeenu nawet bañu bay baxaw ba nawet ba jeexee ba sëñ Alsey demaat ba ca nawet ba ca tegu ba dugub ji ñor la sëñ Alsey nelaw waaw keroog ba nga xamee ne sunu borom dogal sëñ Fallu mu wàccub liggéey daa sàkk ay ndaw daal di leen jox ni leen su ngeen demee dem leen fa sëtub sëñ Guyaar Jeng ba mooy sëñ Mourou bu sa Jeng joxal ma ko lii ne ko noo ngi koy siyaare bàyyam bu baax ba maa lan doon liggéey ci moom mi ngi mel ni am sàq lii nag mooy jànk la daal di leen bu ngeen demee na ngeen dem fa sëtub sëñ Abdourahmane sëtub sëñ Mor Asta ba dénkal nu ko sunu bopp ak njaboot bi muy sëñ Abdou Lahat noonu la defee nekk ca ba sunu borom dogal nag maanaam ci ayuk sëñ Abdou Lahat nag ci la wàcc ab liggéey ndax maanaam at ak tuuti rek la ko sëñ Fallu jiitoon loolu mooy li nga xam ne lii moom la ñu mën a wax ci mbirum sëñ Alsey bii dem bi nga xam ne yàlla dogal nuy waxtaan ci jumaa ji bi ma xutbaa ba noppi wax naa leen ni leen sunu borom dafa wax ci alxuraan ni wala xaaxibatu lil muttaqiina sunu borom daa wax ci alxuraan ni
mujj gu rafet day ne ñeel na ñu ragal yàlla may leen nag loolu li ma leen ci misaal mooy bis sëñ Alsey bii rek ndax sëñ Alsey mbooleem jama maasee lan ci jamono yooyee te defuñu woon ni moom amu ci kenn koo xam ne ki am nga bis bu mel ni bisam bii waaw kon nag loolee suñu borom wax ci wal xaq li lam tàqee loolu rek doy na ci ab tegtal kon nan fas yéene góorgóorlu nekk ci lislaam nekk ci ak taalibe bi ma tegal leen ci ki ab sëriñ su fekkee da ngaa bëgg su ëllëgee foo nekk fu mu nekk nga fekk ko fa la mu la battaleel nga xam maanaam mooy liggéey ak jaamu yàlla da nga cey sax te wattandiku itam lépp la mu daa wattandiku soo saxee ca loolee soo ko mënta jotit da nga ko jige doo ndax ku wàccut ci aw yoonum lu yàgg-yàgg da nga dem ci dëkk ba bu ko dee su ëllëgee yow moom yi nga xam ne taalibe yooyu nga xam maa ñoo doon def loolu ci sëriñ bi bu ëllëgee fu sëriñ bi nekk ñu fekk ko fa fu sëriñ bi nekk ñu fekk ko fa ñu ànd ak moom dem fa sëriñ Tuubaa bu ñu dee fa sëriñ Tuubaa la ñu bëgg lépp danañu ko am tey ak ëllëg moo tax may leen ne kon nan fas yéene góorgóorlu ci lislaam góorgóorlu ci ak taalibe góorgóorlu ci lu baax ndax loolu rek mooy li am solo màggal gi moom na ma leen ko waxoon rek noo ngi ñaan daal képp ko xam ne sunu borom dogal na nga ñëw ci lépp loo fi sàkku ci lu baax yàlla na la ko sunu borom defal waaw ndax moom saa boo xamee nit jóg na yar rek koy tax a jóg adduna wala alaxira rek waaw ñii dañoo dikk di fi wut si ko am koom ngeen jàpp suñu fi dikkee dinañu am soxla suñu mën a faj loolee buñu dikkee yàlla leen suñu borom defal ñi nga xam ne pas-pas leen fi andi ñi nga xam nañu fi sàkku tuyaaba donc ñoom itam buñu dikkee lañu fay sàkku yàlla nañu ko am ndax moom kuy jóg ku ne rek am na loo tax a jóg kenn ku nekk nag la tax a jóg soo dikkee yàlla na nga ko am ba am ca lu kawe sa njort ci saayir ak ci baatin kon lii mooy kàddu yi nga xam ni moom la doon dinañ ko waxtaani ci ak yéen ndax mën na fee kii waaye nag doy na sëkk yàlla na mi nga xam moo mën a dimbali yàlla na boole dimbali te boole na taxaw nu teewee ko ndagani si déwén li nga xam lii moom la ñuy dénkaane itam di ko dénk suñu bopp di ko dénk mboolem taalibe yi nit moom su fekkee bëgg ngaa ànd ak moom du ngeen tàggoo tey ak ëllëg tam nga xaman aw meloom da ngay fas yéene melo woowee nga sax ca dàkk rek sëñ Alsey moom ku nekk xam na ne amut woon benn soxla bu liggéey ak jaamu yàlla rek waaw amut woon benn soxla bu liggéey ak jaamu yàlla daana wax ni rus na maa wut ab gétt di ca yeew jenn alal wala ma di ko ci wala di ko yewi rus na maa wut gaal di ca tëj jenn alal ak di ko tijji su ma amee lu may tëj ci gaalu sëñ Tuubaa laa koy tëj su ma amee lu may yeew ci géttu sëñ Tuubaa laa koy yeew lu mu mas a am rek maanaam yot na ko sëriñ Tuubaa ba mu jeex tàkk kon nag loolu képp koo xam ne yàlla dogal na nga sax ci moom wala nga bokk ci moom te di ab taalibe war ngaa fas yéene góorgóorlu ci loolu kon yàlla na suñu borom doolee dimbali doolee noo taxaw yàlla nañu ko teewee na gën a siy déwén te lépp lu fi yaay jëf ci lu baax yàlla na ko suñu borom fay fulal la ko ci barke sëriñ bi yàlla na suñu borom yokk wér gi yokk xiiwal yi yokk fan yi barkeel njaboot gi te defal no saxaada daare ni asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi ko bu baax sang bi ñu ngi sant bu baax sang bi Ndiaye macha allah ñoo ngi koy déggante ko sàkkuwaat nag ci maam jamono tolluwaay jamono ak xale yi pour ak soññiwaat rek ñu xamaat lan mooy sëriñ ak sëriñ nan lañ ko war a toppee ndax ndaw ñi tamit topp nañ àdduna ba àdduna nar leen sànq te it kon nag war nañoo waxataan ak ndaw ñi bu baax a baax pour nga dellusiwaat leen wax leen ak ndaw ak lan lañ war a dundee ba mucc ci jamono ji ni mu toll nii. waaw ak ndaw de moom maanaam moom Serigne Touba moom daa matal lépp maanaam ndax lépp loo xam li waaye nga ko soxla di ko laaj rek bind na ko ci ay téere boo ko xamee ak boo ko xamul ndax moom li mu digle moom mooy dafa wax ne yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxiloo hanil hudaa bil ulumi staxiloo fastaxiloo bil ifsi wa tilaawa wajtani boo majaale saqaawa dafa wax ni yéen ndaw ñi maa ngi leen di dénk bu leen soxla woo dara lu xam-xam ak ay teggin dégg bu leen soxla woo adduna bu leen soxla woo leen soxla woo leen ay teggin soxla woo xam-xam na ngeen soxla woo xam-xam soxla woo ay teggin dégg nga te ngeen teet bépp jitaay boo xam bii nag jitaay kuy texee di nekk na ca jitaay yooyu nag mooy li nga xam ne daanaka moom moo yàq adduna ji ndax tey jii boo ko seetee amul benn jitaay boo xam bi mën nga faa dem waxtaane fa yàlla waaw ndax moom gone yu toog fi barab ña nga yor seeni portable di niir te loolu lépp nga xam saytaane la rek saytaane moom dafa bari doole ba nga xam ne moom kiimaan la ndax la sunu borom saytaane waxante woon ak sunu borom ni ko danaa bewloo sa jaam yi danaa taxaw ci digg yoonu siraatal mustaqima ku dikk sa jaam bu dikk moom ma fel ko mu aw ci mbooy gi loolee daanaka dem nañ ba yegg ca waaye ba saytaane waxee loolu sunu borom itam sunu borom da ko wax ni ko inna hibaadi laysa laka alayhim sultaanu ne mu ni ko nag sama jaam ñi nga xam ñi dëggal nañu day te xam ne am nañu pas-pas day danaa def kiiraay lu jaar sa diggante ñoom ba doo leen mënal dara waaw kon koo xam ne kii yàlla dogal na nga mucc saytaane sa pas-pas ak sa kii rek moo la ci musal waaw dañuy wax nag nit bu fekkee nga xam ni ba ngaa mucc ci moom bul yor dara ci ay yéreem yére saytaane ku ca yorut dara fas yéene nekk ci lu baax
du la mën a dara ndax saa boo tuddee yàlla rek seytaane moom daw na jàkk moom seytaane du fa dem mukk waaw jitaay boo xam bi jitaay caaxaan la nag seytaane dem fa ndax dégg naa ñenn ñu naan ne seytaane ne bu jëmee Ndakaaru bu demee ba Bargny day dëpp ñu ne ko la tax a dëpp mu ne ñii li ma bëgg ñu ngi ci ginnaaw li ma bëgg ñu ngi taay na faa dem damay dem si ña nga xam ne ñii maanaam la ma bëgg nekkuñu ca ma dem yàqal leen waaye ñoom li ma bëgg ginnaaw ñu ngi ci ëwba soxla ci ñoom daal di dem ci ña nga xam ne ñii dañuy jàng alxuraan di jàng xasaayit di jaamu yàlla mu fas yee dem ci ñoom jëm di leen jéem a yàqal googee nag dem naa dema dem léegi ba ci nga ndaw ñi la tàmbalee ndax lu yàqu lu ne ci ak ndaw lay tàmbalee waaw ndax dëkk boo dem bu fekkee nar nañoo baax boo ko seetee ndaw ñoo ñooy gën mag ñi waaw waaye nag bu ñu demee dem ba xam ne maanaam mag ñi ñoo gën ndaw ñi kon ku ne xam ne moom adduna yàqu na kon nag man gone yi li ma leen dénk mooy nañu wattandiku xam ne seytaane bari na doole lool adduna it bari na doole lool waaye nag li muy bari doole ak li muy am doole ak seytaane li muy am doole de suñu boromam la mu waxan du ko bàyyi mukk ci adduna te képp koo xam ne kii am nga pas-pas fas yéene nekk ci lu baax di wattandiku lu noona suñu borom da ndox sa digg seytaane waaye nag boo nekkee ci ay caaxaan seytaane ànd ak yow yóbbu la ci lu la neexul waaw te itam bu ëllëgee seytaane la muy waxanteeg jaam ñi bu ñuy xulóom di leen di wax ni leen yéen kat man aw ma woon yetu nguur wu ma leen doon teg dama leen a woon dong ngeen wuy si ma waaw dama leen a woon dong man yilifuma leen juruma leen defuma leen man dara dama leen a woon ngeen wuy si ma rek kon nag moom léegi bu leen ma yedd leen seen bopp waaw loolu la seytaane mujj waxante ak ñi nga xam ñi beewloon na leen kon nan fas yéene góorgóorlu fu waaye mën a nekk loo doon ndaw nga fas yéene nekk ci ak jub nekk ci lislaam nekk ci ak taalibe bi te xam ne Serigne Touba kat moom du nax kenn waaye kenn it mënu koo nax ndax daana wax ni ñi nga xam ne ñii sama borom dogal na sama borom dogal na mu digal ma ak jaamu yàlla ma def ko ba noppi digal leen ko ñu ànd ci ak man su ëllëgee fu ma nekk dinañu ma fa fekk ñi nga xam ne ñii sama borom dafa maa digal ak jaamu yàlla ma digal leen ko ñu lànk nekk ci seen bakkan nag su ëllëgee fa may nekk ak fa ñuy nekk dana ëpp doxub juróom-benn fukki at te nit moom jëm moom bala nga ko mën a ram da nga koy gis kon nag loolee lu mat a xalaat la ëllëg moom ku dem te gisoo Sëñ Tuubaa la tee nga gis ko yaa ko def kon nan fas yéene góorgóorlu te bañ a nax sunu bopp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. macha allah jërë ngeen jëf macha allah ci kàddu yu sang bi ñu ngi lay tuubal bu baax di la jaajëfal kooku mooy sëñ Bassirou Ndiaye Ilimaanu Daaru Ndiaye ñu ngi jégalu bu baax sang bi xataay jamono gi ndax tey moom siyaar bi gis nañu bari macha allah ñu ngi lay bëgg siyaare ñu ngi jël sa temps macha allah DSTV bu Touba mooy sàkku ak ñaan bu baax a baax sang bi macha allah jërë ngeen jëf ca kaw ca kanam ci lu baax macha allah defal ñaan sang bi الله لا إله إلا هو لا تأخذه ماذا خلق دور الناس أهلنا كل باب كنت فاتحا لنا أمرنا سهلنا برنا وأبنا رسول وتوفيق لك السلام نفى إبليس في بحر ما ينبع DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné nga bës ko sa notification loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot leen fàtte aimer partager jaa ngeen jëf نفى إبليس في بحر ما ينبع